ko wa rahmatullah dimanche ñaar fukki fan ak ñaar ci Tabaski 1447 muy junni ak juróom-ñett téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci dëgg waaye itam tey di dimanche fukki fan ci mois de mai 2026 ñoo ngi fii ci buntu kër Serigne Saliou Mbacké di waajal siyaare diwaanu Zalina war a départ fii jëm Xelkom ñoo ngi taxaw ak lenn ci jëwriñ yi ñu jox Serigne Cheikh Touba mu wax départ bi naka lay demee ak itam bu ñu demee ba àgg ci Serigne ba ak naka bëgg ñu comporté ko Serigne Cheikh ñoo ngi lay nuyu di la siyaare yaa ngi ànd ak mboolem télévision yi nga xam ne nii ñoo ngi ànd ak waa diwaanu Zalina ci siyaare bi ñu war a amal waaye itam rajo yi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare Serigne bi ñu bëggoon nga ñëwal ñu ci wàccaay wi fi ñu toll nii ak départ bi naka la ñuy demee ak itam bu ñu demee ci Serigne ba naka lañ war a comporter incha allah la ca des bu ñu demee ba àgg Xelkom danañ si ñëwaat ci nu mu gën a yaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëñ Ousmane ni nga ko waxee noonu muy jotaay bu am solo boo xam ne diwaanu Saalihin turandoo Serigne Saliou at mu jot danañ ko amal muy jotaayoo ak sunu sang bi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou tey jii ñoo amal ko ci weeru tedd yi nga xam ne ci la sunu sang bi gane woon jamono sul xeexda bis bii ñu ko amal nit di bis bi nga xam ne si la suñ tur wi juddoo ndax dañu xam ne Serigne Saliou mi ngi gane woon jamono ci fukki fan ak ñeent ci digg Tabaski waaye fukki fan ak ñeent ya ku ne xam na ne ci li nga xam ci aada bu bis ba dellusee mooy doon bisu turwa kon bis boobu tey jii lañ baaxoo dajeek ak sunu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ngir ziyaare boo xam ne turandoo Serigne Saliou yëpp ni nga gisee noonu départ yi moo xam ñu nekk Dakar ñu nekk Thiès ñëpp accès ndoo nañ biir Touba su ko defee incha allah ñu fas yéenee ànd ak mbooloom Touba gépp ci njiital Serigne Saliou Kébé waaye ak mbooloom Dakar ci njiital Serigne Saliou Cissé mbooloom Thiès ci njiital Serigne Saliou Mbodj su ko defee ci lépp ci njiital Serigne Saliou Samb bi nga xam ne mooy jëwriñ ji kon day mel ne li ñu bëgg a def nii ci kër Serigne Saliou gi nga xam ne aj bu jot fi leen doon dajee mooy départ fi jëm Xelkom ci ziar bi nga xam ne ñu ngi ko amal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ziar bi nag li ñu ci yéene mooy dajeek moom ci ndigal ndax ndigal mooy at mu jot dañ dajeek moom ci leeral ko daare bi waaye dajale suñuy addiya rawatina mooy téere alxuraan yi ni jënd ngir jox ko Serigne bi kon nag li ci topp mooy dem ba fa Xelkom incha allah dajeek moom waaye dem ca bërëb bu tedd boo nga xam ne bërëb bu fasukaay la bërëb bi nga xam ne sunu sang ba doon liggéeyee suñu borom ñu fas fa ñaan fa te ci fa ak Serigne Cheikh moom Serigne Saliou lii njëkk a def nag ak bëgg di ko bëgg lool ci ñëpp mooy ñu ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou suñu borom ñu yàggal ko fi te wéral ko bu ko defee incha allah sëñ Ousmane liggéey baa ngoo ñu bëggee tàmbali incha allah jërëjëf Serigne Cheikh Touba ci kaddu yu am solo yi leeral gu am solo gi ci liggéey bi kon incha allah bi ñu ni coow jëm Xelkom suñu demee foofa danañ gën a yaata li nga xam ne mooy kaddu yi ci jëwrin yi incha allahu rabbi alhamdulillahi karim dil minan ala istiqali bi furudin wa sunan alhamdulillahi karim dil minan ala istiqali bi furudin wa sunan shakartu li annahu qad saqani li watanin وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هزب بالتخلي وجرني فيه إلى العلوم والفوز والعمل بالمعلوم ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ bi noo ngi lay nuyu ñun turandooy Serigne Saliou Mbacké yëpp ak soppe yi di daayira bi nga xam ne moo lëkkale turandooy Serigne Saliou Mbacké yëpp ak soppe yi nekk ci réew mi waaye yi nekk bitim réew di sant yàlla bu baax ci jotaay bii ñu am ak yow sant gi ñu jiitale ko ay ñaan di ñaan yàlla sunu boroom mu bàyyi la fi nga yàgg fi lool te ànd akuk wér ba yéene ji nga am ci liggéeyal Sëriñ Tubaa nga def ci lu kawe sa njort te ñu ànd ko ak yow
daayira bi lëkkale turandooy sëriñ Saalihu ak soppe yi ñoo takkutoo tey ngir siyaare si la ca nanga nu ko waxe woon rek keroog bi ñu lay yëgal liggéey bi fekkoon la fii Daaru Sakkoor ca ñaari baat ya ñu waxoon bi ci njëkk doonoon mooy seen turandoo wa sëriñ Saalihu biñ koy gis ba biñ ko noppee gis ci lu sell rekk la nekkoon loolee noo ngi lay seereel ne ba fii ñu toog di waxa ak yow mbooloo mi ñi ngi ciy def seen kemtulaayil kàttan ci sellal mbooleem liggéey boo xam ne ñoo ngi koy liggéey mu jëm si ci yow waxoon ñu it ne liggéey bi fu mu toll nañ la koy yëgal gi nag mooy lii ñuy def dajaloo ànd ñëw leeral la liggéey bi leeral la suñuy taxawaay waaye siyaare la jotaay bi bu ñu fàttalikoo biñ ko mujjee amal ak yow ci sant giñ ciy sant yàlla daa bokk ca kàddu ya nga waxoon ne bu ngeen koy defati de war ngeen a dàkk waxtu wi nga xam ne dañuy fekk ci tool ya yàlla dogal na daaw suñ borom ci ay dogalam ak sa ndigal jotuñu koo amal kon tawféexi sunu borom la mi nga xam ne moo dogal sa kàddu yooyu nga xam ne bi ñuy mujj a jàkkaarloo ak yow loolu nga ñu waxoon suñ borom dogal na tey jii ñu fekk la ci tool yi kon kàddu yooyu ñoo ngi ciy sant bu baax a baax tey dolli sunu yaakaar ci sunu diggante ak yow kàddu yi day mel ne du gudd ay sant rek la ak i ñaan di la xamal ne mbooloo mi ànd nañu ñi féete Ndakaaru ci njiital Sëriñ Saalihu Siise ñi féete Touba ci njiital Sëriñ Saalihu Kebe ñi féete bitim réew ci sunu jigéen bu fa nekk di maam Soxna Sambu waaye Sëriñ Saalihu Mbóoj nekk Thiès waaye Sëriñ Saalihu Njaay nekk Italie waaye Sëriñ Saalihu Samb mi nga xam ne moo nekk ci bopp mbooloo mi moom it féete ca diwaanu Amérique waaye Sëriñ Ibrahima Jéey nekk Waalo waaye Sëriñ Saalihu Géey nekk Sigicoor ñun ñoo ñëpp nag génn yéene rek la ñu am ak mbooloo yi nu àndal muy góor ñi di jigéen ñi ànd ak yow liggéey bi nga xam ne moom ngay liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy sunu yéene waxtu nekk te it teg ko ci doxin wi nga xam ne képp koo xam ne jug na di dox ànd ak yow yéeneem mooy tegu ci siraatal mustaqim loolu daal lañ fas yéene mu doon sunu bàkk mbooloo mii di turandooy Sëriñ Saalihu yi ak soppe yi saa boo ñuy dégg mbaa nga ñuy gis nga gis ci ñu loo xam ne lu sëriñ bi gërëm la ngir ànd ak yow liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa noo ngi ñaan suñ borom mu rusuñu ci sa jëmm ji bàyyi la fi nga yàgg fi lool ba yéene yi nga xam ne am nga ko nga mottuli lépp ci darajey yonente bi sallallahu alayhi wa sallama barkeb Seexul Xadiim mi nga xam ne moom ngay liggéeyal waaye barkeb Sëriñ Saalihu mi nga xam ne moo doonoon jëwri ni barab bii te nga nekkal ko fi noo ngi ñaan suñ borom daal mu bàyyi la fi te booleeg mboolem xeeti naal yi nga xam ne am nga ko ak yi nga xam ne Sëriñ Saalihu amoon na ko te bàyyi ko fi yépp nga mottuli ko te ñu ànd ko ak yow te daje ci ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa addiya yi mooy noonu ñu ko bindee ci kayit bi rek ci lim yépp waaye gunge nañ ko ak ay ñaan ak i sant jëme ko sa jëmm ji ci weer wi nga xam ne suñ borom dogal na muy weer woo xam ne di weeru diggiw Tabaski di weer woo xam ne ci la Sëriñ Saalihu Mbàkke sunu sang ba gane woon ci jamono kon loolu it di jeneen tawféex joo xam ne ci sa ndimbal amaan nañ ko ci sunu jotaay bii loolu lépp dugal nañ ko ci biir liggéey bi nga xam ne da nga koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa di ñaan nga dugalal ñu ko ci liggéey bi nga xam ne moom ngay liggéeyal Sëriñ Tuubaa te ñaan ñu daje ci ak ngërëm moom mi nga xam ne moom lañ koy liggéeyal addiya yi nañ ko baaxoo def rek mooy noonu ñu ko bindee ci kayit wi noonu la demee di ko xeeb lool di ñaan suñ borom nga fulal ñu ko te yéene yuñ ci am nu mu mën a toll nga dimbale ñu ba li nga xam ne moom lañ ci yéene muy ngërëmul sëriñ bi ñu am ko ci mbooloo mépp góor ak jigéen ñi ngi sàkku ay ñaan bu baax ba yéene yi nga xam ne ñoom ñëpp am nañ ko nga ñaanal leen ba kenn ku nekk li ci sama bét nga mottali ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu fa hayyu bi ahsanin minha aw raddoha aw ruddoha nee na leneen li ci des nag mooy ñaanalante nee na liggéey bi tawféex ji nu ci am nee na tawféex ji ñu ci am mooy ni mu dëppoo ak daaray alquran nee na dog yi nu indi nee na ci la seenum njàng ñoom dong yi di gën a neexe nee na muy xadd samia ak yaasin ak amayata muy dogi ahsaab yi ñu ko def muy ñetti xaaji di amayata ak xadd samia ak yaasin mu ne diggante boobu ñii door a tàmbali am njàng fi la seenum njàng di gën a neexe gën a yeexe
mu ne alxuraan moom bu dee ci daaree alxuraan yi dog yi moo ci gën a neex a jànge kon sëriñ bi nee na ñun ñëpp ñu maase nangu ñaan amiin ak yàlla na nga fi yàgg lool te wér ñun turandoo yi sëriñ Saliou ak soppe yëpp noo ngi la koy ñaanal fu ñu toll. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.